daf may laala ba may saw. nga ni malan Mënu nga fexe ba bàyyi. ha Mënu nga fexe ba bàyyi ko. Su ma amoon mënatoo sëriñ ko bu ne bàyyi sa dalee àdduna comme yàqu dama na koy bàyyi. eh Daa soxlaa ba dem. Ba pare la muy yor bàngalaa bu mu yor ah tarkal la. baalu nga dim dofu bangala la yor Ba pare bopp bi digg xam nga bopp bi daa rëy affaire bi maanaam kii bi ci kaw bopp bi tet bi moo rëy. Tet bee baax. genre yooyu yomb ñoo gis Tet bee ba pare nag moo mën da koy dugal bàyyi ko ci biir di ko génnee. bu paree léegi nag bu ko roccee rek damay naan caru saw. nga ni ma mbaa du affaire yi jaaxal man li ma daan woon ci ñeneen ñi ma koy yëg ci moom léegi nag man lu ne def naa ko pour bàyyi ko mais mënul nekk mënuma koo bàyyi. non kooku mënatoo ko bàyyi chéri sa àdduna yàqu na parce que genre yooyu noonu ah boo nekkee ak ñoom nii sax buñ ci nekkee ni bu ñu paree dañ ko ciy bàyyi dañ ko ciy roof bàyyi ko mu sieste. très bien nag. ba pare dafay daanu bu baax moom it day daanu bàyyi ko ci nag di wax ay waxu bànni yoo xam ne. nga ni ma. te benn jour boo xam ne dama laal ba ba daanu bëgguma sax mu wàcc. lu ne def naa ko mais mënuma koo bàyyi. waaw bu ko bàyyi chéri a nga koy bàyyi. 3 heures jàpp 4 heures heure boobu la koy gën a soxla. 3 heures du matin. waaw. te nga wekkal ko ci non 3 heures ba ci. nga ni ma lan. ay xale bu góor bi neex bi mu neex. sëriyee dafa neex. waaw lu ma góor mos ta ñamal dama ñamal moo tax mënuma koo bàyyi. non kooku doo ko bàyyi chéri kooku amul dara sax da ngay toog ci moom parce que ñaari góor déjà mënuñu laa satisfaire ñaari jëkkër. ñaari sëy. xanaa affaire ma am ci moom mos ko am ci góor maa ngi door a daanoo ci moom. xoolal lii rek xool leen lii rek am na de billaay li muy wax nii am na am na dafa am. boo bàyyi chéri continue bu la koy tëj sa noppi di wax yoo xam. lan dalay maral noppi. di wax ay wax yu doy waar. nga ni malan. dafa bandi. très te bien xale la maa ko mag. ah bon. léegi maa naa ko mag mais li ma ko magee ba. léegi naa xale yi dañoo mën de. kii laa mën. kii laa mën Sara. xale yi dañu mën parce que kii laa mën. xale yi dañuy aay léegi naa xale yi aay nañ de. chaque jour damay waat ne bàyyi naa ko mais du mën a nekk saa bu ma affaire bi yëngalee rek damay dem du ma ko tay saa bu yëngatoo bañ. sama ndey maa ngi faatu maa ngi de affaire yi déglu ma waa ji daa uufaale wala ñaata centimètre la yor. moom daal bàngalaa bi nga xam ne day xaw a mel lu téem. waaw mooy bi nga xamante day mel ni virgule. waaw kay boobu la yor. sérieux li ma lay wax ni éventé wu ma de sama dëgg laa nekk. chéri billaay ñi wax xam nañ ni fenoo de dañu soxor nii rek di bañ a apprécier. man mi sama xam naa ni fenoo man damay tooy. waaw yow bi yàbbi nga am. bi nga xam ne day très tooy. bien. am na jigéen yoo xam ne looloo lañ tax mel. nag manaa ko tamit moom moo way woo chaque jour daf may woo chaque 3 jours mu ne ma ñëwal bu jig damaa sonn ne ko mënatuma damaa sonn mais du ma ko mën a muñ. non doo ko mën a du muñ ma ko mën a muñ. léegi yow ñaari góor yi nga doon sëyal nee ñëpp kenn musu la cee kii daal ñoom. léegi kenn mosuma cee am bànneexu góor.